kon mu ne maa ngi leen di digal ngeen di xeex ak ñeenti noon yi àdduna bakkan bànneex seytaane mu ne àdduna da ngeen koy dëddu génnee ci seen xol da ngeen koy dëddu génnee ci seen xol ndax àdduna ak àllaaxira ñi ngi mel ne ñaari wujju loo gën a jëm ci kii di gën a merloo kee wala ñu mel ne sax penku ak soowu loo gën a jëm ci kii di gën a sori kële Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na ku bëgg àdduna faawu mu lor ëllëgam waaye ku bëgg ëllëgam itam faawu mu lor addinaam kon addina ak àllaaxira boole leen du yomb kon xoolal la nga xam ne mooy des nga gënal ko te bàyyi liy jeex te mooy àdduna ndax bu fekkente da nga bëgg àdduna lool ba mu ëpp daanaka da ngay fàtte sa àllaaxira waaye ku bëgg àllaaxiraam dëgg faaw mu fàtte àddinaam moo tax mu ne kon dee leen gënal lay des ci liy jeex Sëriñ Tuubaa mas naa jox Sëriñ Rijaal Sekk aw dàll ne ko bokk ko mu bokk dàll wi mu yëkkatiwaat beneen dàll bi ne ko yóotu ko te dàll bii nga bokk bu mu wadd même loxo bi Sëriñ Rijaal Sekk xam ne xel loolu mënta ne Sëriñ Tuubaa ne ko noonu laa demee ak àdduna naka noonu itam kon dee leen moytu nit ñi tey sàmm seen diine ndax kat kuy jaxasoog nit ñi danañ la soxlaal ba doo jaamu sunu borom subhanahu wa taala na mu ware kuy soxlawoo nit ñi di jaxasoog ñoom saa su nekk nee na danañ la soxlaal ba doo jaamu yàlla sunu borom subhanahu wa taala na mu ware kon mbooleem xeeti gaaraam place yi ak mbooleem jataay yi nga xam ne itam ngëneelu yàlla néew fa yërmande yàlla néew fa dee leen ko mooy te mooy jataayu te xeeti yi rek jataay yoo xam ne jëw lañ fay def wala sax ay carte wala xeeti fa yooyu na ngeen koy moytandiku mu teg ci itam ne yéen samay nit dee leen toog tey noppi jàpp li ngeen xam te bàyyi lu ngeen xamul bu ngeen bëggee mucc ca bis boobee nga xam ne doom du fa jariñ alal du fa jariñ mu ngi junj yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illa man ata allaha bi qalbin salim nee na kon dee leen toog tey noppi kon toog ak noppi bokk na ci li ñu sëriñ bi digal ñun taalibe yi waaye nee na itam ñu jàpp li nga xam ne moom lañ xam te bàyyi lu ñu xamul mu ne dee leen takkook mbir ma nga xam ne ñu néew ñoo koy def te bàyyi li nga xam ne li ëpp ci nit ñi ñoo koy def buñ xoolee mboolem xeeti caaxaan yi mboolem xeeti fay yi mooy ëpp doole mooy ëpp ay nit ci barab yi nga xam ne yàlla rek lañ fa nekkee waaye ci jëf yi itam boo xoolee jëfi caaxaan yi ak jëfi neen yi moom la nit ñi ëpp lu ñuy def ci jëf yi nga xam ne mooy jëf yu baax yi moo tax mu ne dee leen takkook mbir ma nga xam ne ñu néew ñoo koy def waaye te bàyyi li nga xam ne li ëpp ci nit ñi ñoo koy def Sufyaan as-Sawri radiyallahu taala